asalaamaaleykum mbokki internet yi di leen nuyu bu baax di leen ziar di leen bëggee ñuy suivre di nuyu kilifa dina kilifa di yëpp di nuyu sama sëriñ notre responsable moral bu daayatu Moustarchidine Moustarchidaty muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla ak ko yàlla sàmm ko di nuyu kilifa dina yëpp di ñaan réew mi yàlla fi yàlla def jàmm di ñaanal ñi nga xam te ne ñoom ñoo tax yàlla fag seen bopp di caay féete ginnaaw yàlla génne mbégte ak contentement la ñu am te ñu ngi fii si Mbao Kër Eumeu Sène di ko encouragé nag bu baax a baax di félicité ki nga xamante ne moom mooy Franc kon li ñu war rek làmb la woon te bu jeexee jeex na ñu fas yéene waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy Fils de Sadio mu nekk ko xamante ne problème la jëloon nañ ko nag ci li nga xamante ne moom mooy ci combat bi la preuve en est que ñëpp nag moom lañ doon laaj Fils de Sadio ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi pendant avant et après ndax combat gis nañ ci côté communication ñu am nag déception totale parce que mosu woon jàpp ni Franc dina leen daal dañ koy bàyyi nag mu ne mbokki internet ko suivre à travers Kewel Info ak Lutte TV ñu ngi lay jaar champion. maa lay delloo ziar bu baax a baax Fane di la nuyu Lamine bu baax a baax waaw di nuyu tamit Khalil bu baax a baax waaw. Fils de Sadio mi yaru na de. man yaruwuma de. yaruwuma de. changement amul. jéeg lu may dox di changer. làmb la rek kuy uti mooy ñax. ñu ngi encouragé Eumeu Sène bu baax a baax di féliciter Franc. làmb la woon rek. waaw dañuy làmb. Franc ku dul moom sax tuuti na si noppi loo lu ñu war a wax dañ koy wax. fu ñu war a dem dañ fay dem li ñu war a def lépp def nañ ko. liggéey nañ li ñu war a liggéey démb yàlla suñu borom moom la àndal. waaw ñu koy ñaanal ndam li ji ko bu baax a baax. d'accord mu nekkoon combat boo xam te ni amoon ngeen ci yaakaar kon li ma wax nag Pikine dafa mel ni dafa desee mën fourler mooy revanche ndax dafa mel ni revanche yi ngeen di bëri rek du ci ëpp. gars yi ne pression ngeen koy bëri la preuve en est que démb Eumeu Sène ni mu ñëw ci stade bi 17h la ñëw na fekk ki nga xamante ne moom mooy adversaire am tous def li muy def pare mais retard bi lan la woon. retard bi dul dara. dul policiers yi ñoo ñu téye si porte bi. ne suñuy sëriñ duñ dugg. xam nga ñi nga xamante ne ñoom la ñu war a àndal di tuus ñu ne duñ dugg te ñu jox ñu ay bracelet yi gars yi takk nañ ko. ñëw ba si bunt bi ñu téye ñu am désordre total. xam nga gars yi nag démb ñoo fi nekk naan ay làmb bëggul coow ak ay genre yooyu noonu mais bu nekkul woon loolu. yàlla xam nañ dañuy reyante ak ñoom te ñëpp dañuy dugg par force. parce que làmb ak loolu ñoo ànd làmb coow la ba mu jeex. mais xam nga day toll foo xamante ne tamit da ngaa am ay kilifa da ngaa ànd ak ñoom. mais suñ ñu bàyyi woon par force ñëpp dinañ dugg dinañ jaayante ak ñoom luñ ñuy jaay dinañ ko jënd ba mu saf sap. yàlla xam na ko. mais nag noonu la quoi. d'accord beneen yoon dinañ xam bu baax a baax nan la ñuy duggee ak. waaw. non waaw ak sa coach ak sa manager bi 17 personnes lan moo tax tey ngir mën a andi loolu 15 personnes. mais rek Franc Lamine boo xoolee li nekk si cumukaayam mën na 30 personnes. Franc li nekk si cumukaayam mën na 30 personnes. ok Eumeu Sène war na baaxu 6 personnes xaw ma 7 personnes dar ko. loolu dafa Eumeu Sène 6 personnes ñoo ko dar xaw ma 7 personnes ñoo ko dar si ku toll ni moom. Franc xoolal ñi ko dar moom. ku mu bëgg a dugal na la ñi mu bëgg a dugal ñëpp dañoo dugg. mais est-ce que yéex a dugg bi tamit yéen amul retard yéex a dugg beeg lépp yow ñu téye ñu presque lu ëpp 1 heure de temps presque Eumeu Sène mu ngi si port bi mu ngi dañoo obligé. policiers yi ñoo ñu téye ak waa CNG si boppam. léegi policiers yi ak waa CNG si boppam ñoom ñoo ñu téye. waaw ay ordre maanaam man nangu naa. ku taxul bracelet nga ne ko doo fi dugg. mais ñi nga xamante ne dañoo am bracelet la moo tax kon ñu doon jox bracelet yi. ñi am bracelet ñu ne leen du ngeen dugg parce que xaw ma lan ak lan. ñun mosuñu dem si làmb ñu ñuy téewee noonu. musul am. kon yow loo ko jàppee. waaw yow def lu leen neex rek. def lu leen neex rek. mais policiers yi ay ordre amul si lenn loo xamante ne ay ordre lañ recevoir dégg lu ma la wax Fane man rek laa la wax gars yi suñ ma bàyyi woon sama sago par force ñëpp dañuy dugg. par force. mais loolu ban impact la def ak combat bi ndax gis nañ ni. bari na yoo xamante ne yu bëri daal mooy loolu daal ñun suñu bagage yu bëri dugaluñ ko. gis nga suñuy biteel mujj gi dañ koy sànni. Franc bu bëggee soow wala mu soxla dara dañ koy yëkkati dem jox ko. mu sottee ko tranquille ñun nag policiers yi taxaw suñu kanam xaw ma policiers yooyu parcelle lañ dëkk xaw ma fu ñu dëkk. ñu dem andi ñu ay policiers parcelle ñu teg leen suñu kanam ñu mel ni ki lu kenn xamul. kan moo indi policier parcelle. ñoom ñoo ko indi daal ñoo fa nekk ñoom ñoo def lu ñu waroon def mais yàlla xam ne laa la wax. gars yi ñoo fi nekk naan ay kii nii rek mais man ak man rek yàlla xam nañu ma saxaase foofu yëpp. par force li ñu bëgg a def dañ koy def. ñoom ñoo yàq làmb ji yëpp. ñoom ñoo yàq gis nga làmb tetal la. làmb lépp tetal la ba mu jeex ñun démb ku xool laa la wax kuy sëriñ wala ku mu mën ci doon bu fekkee yaa yóbbu Franc démb sa xel dalul. waaw dañoo yóbbu suñu dañoo làmb téye suñu ndam nice barki alxuraanu karim. mais gis nga Eumeu Sène
yéeg ci kaw am ñu muy wax ak policiers yi pour ay maaraam wàcc. loolu ñun ñi sax dañ ñu koy may man damay am grand combat laa la wax dugal sama nombre ëpp ñu war a baaxu ma dem ñaan ñu may ma ñu bàyyi leen ñu wàcc. ok te moom mu lu toll ni Eumeu Sène war na loolu war nañ ko mën a nangul ñoom kànjeeg ñoom ñëpp ñëw nañ taxaw. xam nga expliquer gars yi ne noonu jóge leen fii ay ñoom ay nit lañ comme ñun. nañu am compréhension làmb la rek benn jour la jaru yenn yi jaru yenn affaire yi nga xamante ne nii après day indi yeneen tey jii nii waa Parcelles buñ demaatoon bay bëreeg ñoom tamit nii lay demee rek te day gën a métti gis nga boo nekkee tamit promoteur man Mansour Ba sama waay la sama lépp tëgg na samay combat def na lépp xam nga mënuma ko tamit wax benn côté parce que nekkul si porte bi xamul lu xew foofu noonu tëgg na dem na nekk si ay yiteem ak yooyu noonu mais yi nga xamante ne ñoo ko entouré na wax ak ñoom parce que sinon dina dem sax ba bëgg a tëgg yenn combat yi nii ak yenn adversaires yi duñ nangu parce que dañuy gis carrément affaire yi am si suuf. kon ñoom dañ ci am part de responsabilité. am nañ si part de responsabilité bu mat sëkk. am nañ si part de responsabilité bu fekkente ni carrément nombre bi dafa ëpp CNG am na ay test yu fa nekk nañ ñu dagg ko si xaalis Eumeu Sène nañ ko jël dagg ko man ba ñu ma loolu Lamine ñu jël suñu xaalis dagg garaawul. non CNG bi dañu wax ni. léegi dootuñu dagg benn mbër parce que dafa ëppal ay nit. dañu wax ni léegi dootuñu nangu benn mbër ëppal. ok. 17 personnes yi nga may. ci nga yem ci loolu nga yem loolu ñoom loolu lañ mujjee xaw ma nag dañ ko bàyyi xaw ma. mais Lamine démb yaa ngi si làmb ji. Franc li nekk ci moom si cumukaayam ëpp nañ 17 personnes wala ëpp ñu 17 personnes Franc ñi nekk si cumukaayam boo leen compté mën nañ 100 bëri nañ laa la wax yow démb am na ay mboru Pikine yu bëree yoo xamante ne ñëw nañ nanguwoon gars yi nanguwuñ leen a may accès ñu dugg ci biir. pour lan lool te ku ay ñoom góor a soog la def si làmb daa def si làmb tous heure bu bëree daan ko bu lu mu def ñu daan ko ñu koy bàyyi mu ñëw di dugg di téye ay pokola nekk ay jàmbaar daan ku ne fact ba nga téye écurie bi la bokk waaw léegi Eumeu Sène tamit Franc kii tamit pokola tamit magam moo bokkuñu écurie mooy luy bokkuñu écurie góor a soog ak Franc ñoo bokk écurie yow ba ma nga ñoo bokk écurie góor a soog daal fu ñu ko mun a mayee mu jàll war nañ fa mun a mayee pokola mu jàll parce que Pokola li mu def si làmb góor a soog defu si xaajaat bi. d'accord defu ko si làmb. d'accord léegi ñu gis tamit démb pression dafa bari ci Eumeu Sène ndax waa Pikine ñëpp ñëw uufati ko comme rek ni gars yi di def ñu ne pression boobu dafa bari Boy Niang Zil Balde tey Pikine ñëpp ñëw ëmb Eumeu Sène pression boobu nag. Eumeu Sène laa bu demee ba toll si làmb fu muy pressionné mu bàyyi bëre. Eumeu Sène dépassé na loolu. ay pressionné si làmb ay yooyu noonu Eumeu Sène dépassé na loolu. mais dafa am temps boo xamante ne buñ la si tënkee. xam nga ku si nekk naan la ay fi lii du fi jaar nooy def ñëpp taxaw kii du fi jaar kii moo fi jaar kii du fi jaar kii moo fi jaar nan ngay def. mais amul Eumeu Sène lu muy toog di pressionné si làmb Eumeu Sène dépassé na loolu. d'accord dépassé na ay pression si làmb. d'accord léegi ne coow li benn affaire moo leen déranger muy bu weex bi soow bi daa mel soow bi moo kii waa Pikine de. non soow bi du dara soow bi yow ñëw nga ba pare loolu rek. yow yaa ngi ñëw sangoo sa soow laal sa ndox ñu fomp la tuuti nga niin bat ñëw di bëre loolu am na si làmb niin di bëre. mais la moo tax ñuy indi ay serviette ak ay yooyu. mais mbër yàgg na xëppoo soow. mbër yàgg na xëppoo soow mais mbër xëppoo si soow si biir géew avant ngaa bëre. temps boobu noonu yëpp ñu def te ñu topp ñu temps bi mën na nii naa ñëw leen di wax. gars yi lépp démb laa wax démb suñu làmb yàlla ñëw na mais waa CNG ñoo yàq suñu làmb ñun. démb waa CNG ak policiers yi nga xamante ne ñoom lañ indi foofu noonu ñoom ñoo yàq suñu làmb démb. d'accord waaw Eumeu Sène ni mu bëree combat bi démb. waaw Eumeu Sène ni mu bëree noonu la war a bëree Franc mooy xale. da koy bàyyi mu ñëw mu aspiré ko. xam nga li ma la wax. bu ñëwee def li nga xamante ne moom si loolu rek la ko mënoon jaar. juumloo ko mais dafa dem ba si biir comprendre dëggal boppam isa yaa ngi comprendre dëggal boppam bàyyi Franc ñëw si mëninam. mais am na nu mu doon gën a kiiwee rek xam nga moom jàmbaaram. lu ko xañ rek jàmbaaram moo ko xañ quoi. waaw. Franc daan Eumeu Sène nag instant bi moom Franc moom mooy waxuñu maire Pikine sax bu ñu ñexee ne ko mooy président Pikine. waaye loolu dara Franc nekku fi tous. bu ñëwoon Pikine fii nii Franc nekkul suñu dara du suñu maire du suñu tous. waaw instant nii dafa nekk si ay guddeem. comprendre nga li ma la wax di bëre di daan. ñoom ñoo ngi nii waa Malika fan yi ñu ngi leen di bëgg a rey. loolu la rek fii des fois da ngay nekk si benn période boo xamante ne da ngay jël benn gox bi ñoo leen di mënee si benn côté. loolu la rek mais du suñu ministre du suñu tous.
waaw chaque année dinañ génn koo xamante ne laa la wax. dinañ ko indi te bu te Franc maa la ko wax fii nii baal ba. koo indi di. déggoo lu ma la wax Boy Niang mu ngi fi. Pokola mu ngi fi. Prince mu ngi fi. man maa ngi fi. ñun ñëpp a ngi fi. waaw. léegi may nga jàmm Franc. lu ma koy mayee Franc déggoo lu ma la wax man lu ma doon wax démb ak bërki démb tey laa ko gën a mën a wax Franc man ak moom duñ séq jàmm si àdduna. duñ mës a séq jàmm. muy moom di waa parcelle yëpp man du ma séq ak ñoom jàmm. séquma ak ñoom jàmm non séquma ak ñoom jàmm la. ma séqut ak ñoom jàmm amul kenn koo xamante ne dinaa la rayal sa ginnaaw wala dara. tey laa leen gën a mën a wax lu ma neex maa leen di gis si commentaire ñoo ay fils de Sadio génnal fils de Sadio génnal maa ngi nii lu ma doon wax démb ak bërki démb tey laa ko gën a mën a wax. ok les 15 combats 15 victoires battre na record bi moom Franc. waaw déggoo li ma la wax de maa ngi koy félicité. jàmbaar la champion la. nit moom ñoombar loo ko bañ nangul ko daa mën a daw. jàmbaar la te ay champion la tegle daan leen. waaw ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. mais teewul. ba tey lijjanti wuñ ko faale wuñ ko. kii arrêté na Franc. gaa yaa ngi fi na jël Boy Niang moo ngi fi. Boy Niang daa nekk ci contrat rek. waaw yow Reug Reug kay bëriwul. Reug Reug bëriwul di neex xaw ma bu Reug Reug daa bëri. nañ ko jox mu bëre ak moom. ay mbër. wala mu jël man Franc ay mbër. mbër nekk fi. ak génn. moom lu mu wax moom. waaye mbër lu muy wax. yow mbër ñun fan ma ñun mbër daf ñoo defal lépp ci àdduna. mbër maanaam ñu ñoo dépassé. fuñ koy meree si làmb wala ñu koy wax ay yoo xamante ne parce que lépp andil nañu ko. defal nañu lépp andil nañu roi des arènes lépp lu Pikine soxla woon andil na ko. xam nga combat revanche moo ko fi dàqoon bañ na ko ba heure bu ñu nekkee si guddi yii nii bu génnee dañuy xam ni carrément gaynde gi génn na. waaw di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. di ko wax bu bàyyi. bu xëyaatee nekkaat si affaire yi. waaw lu mu war a def yëpp instant nii bëri na. waaw booy yaa ngi fii nii booy yi nga xamante ne prouvé nañ fi mën nañ leen may chance ñu bëree ak ñoom xam nga bu paree nekk si ay kiiwam quoi incha allah. merci waaw maa ngi lay kontaanee. waaw jaayee fan la mooy loolu di wax Petit Lo Franc nee na man du ma daana si mbër. na ñëw moom ñu bëre wala mu indi kenn parcelle moom. mu teg ko te ëndaale ngeem moom tamit. mu ñëw ñoom ñëpp mat saxaase leen ba léegi si lu ma nekkoon maa ngi si. bu bëggee carrément loo xam ne nee na carrément looloo daana ci mbër. na indi benn mbëru parcelle. na indi góor a soog wala mu indi Petit Lo mu xool dinaa daan mbër wala du ma daan mbër. merci beaucoup waaw jaayee fan.